kulli zunubi ya fata qiyamu mawlidika fi ma sabata waxtu woo xamee ne julli nga suba ba noppi nga wax bismillahi rahmani rahim fukki yoon teg ci laa hawla wala quwwata illa billahi al ali azim da nga génn ci sa bàkkaar ba mel na nga xam ne noonu la bis ba la sa yaay juree di nga ñàkkee woon bàkkaar bu ko defee bu yem ci loolu wa anta yadfaw idan rabbul ara isnayni ma sabina babat min bala suñ borom dana la fermeel juróom-ñaar fukki bunti balaa ak ñaar yakunu adnaha jizamul ulama wa baratun ala ittifaq al ulama te bunti balaa yooyu la suñu borom sakkal nga xam ne doo ci jaar ci benn ba ca gën a ñaaw mooy lu mel ne gaana wa ba'da dhalika yuwakkilul malik min hiina ma asbahta ma kulli malak yastaghfiruna laka lilladi kama haddathu khayrul wara wa xibaar yow nga xam ne bi nga jullee soo ba noppi def nga fukki bismillahi rahmaani rahim teg ci astaghfirullah wala quwwata illa billahi al azim suñu borom dana la boolee juróom-ñaar fukki malaayika yoo xam ne fuñ toll di la balwal di la sàmm ba jant bi soog noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaanee. activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek na nga ko am si sa YouTube